rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ko leeral ci misaal mu leer mooy saa yoo defee lu bon aw ñaawteef da nga xam ne tomb nañ tomb maanaam bu ñuul kukk ci sa xol maanaam sa xol day lëndëm lañ jub lëndëmu xol lay tàbbi maanaam bakkaar yi ak ñaawteef yi day jur lëndëmu xol bi nag lu mu gën a lëndëm day gën di lëndëm saa yoo defee lu baax it far nga ko yaa ngi far dara moo tax lii ñu def ci lu baax julli yeeg naafile yeeg jàng alxuraan xasida yi ñu jàng lu mu gën a bari moo ci baax ndax saa yoo jàngee dara am na leer goo xam ne tàbbi na sa xol far lenn ci lëndëm yooyu dana dem nag ba lëndëm dootu ci amati nit nga xam dana dem nag ñi nga xam duñu def dara lu baax dana dem ba seen xol maanaam lëndëm këriis mooy li suñu borom tudde arraan ci alquranul karim kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksiboon moo tax kon jéem a defar sa xol génn ci mboolem sikk yi